auzubillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñëw leen ziar fooy mën a nekk di leen ñaanal jàmm gudd fan wér gu yaram xéwal gu yaatu defar àddina ak àllaaxira ñoo ngi leen di ziar bu baax rawatina nag yéen suñu abonné Daaru Salaam Chifaou ñoo ngi leen di ziar bu baax di leen ñaanal gudd fan ak wér xéwal yaatu. ñii laaj Daaru Salaam Chifaou dana seet bu la seetalee wax la sa sarax wala mu wax la sa cànkaay nga dem def ko ak foo ko mën a defee ji waaye Daaru Salaam Chifaou daal dana seet ñoo ngi leen di siyaar bu baax. tey nag ñu ñëw ci andi leen wirdu boo xam te ni moom nga ko def ci semaine bi boo ko defee ci semaine bi nag ci kàttanu suñu borom tabaaraka wa taala man ngaa tàggaliko ak ñàkk du ta soxlaal kenn dara waaye nag dangay mel ni nga war a mel laab ndax lii turi yàlla la te turi yàlla boo koy jëfandikoo dangay am noo war a mel moo tax boo melee ni nga war a mel daal di ko def ci ni la ko sant nii da nga dem ba tàggaliko ñàkk waaye nag buñ la ko wax tamit da nga koy jëf bu dee mu ñëw semaine lay doon nag ci semaine nga koy def nag waaye tamit boo ko def semaine benn yoon rek bàyyi da nga koy continuer di ko def talaat altine ngay di commencé nga def laa xawla wala quwwata illa billahi al-azimi 1000 fois junni laa xawla wala quwwata illa billahi al-azimi junni nga koy def altine laa xawla wala quwwata illa billahi al-azimi junni ba talaata jàng nga def salaatu ala nabi boo man nga def ci junni bu la neex nga def allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim junni bu la neex nga def sallallahu ala muhammadin junni yaa xam salaatu ala nabi boo man waaye junni nga ci def bu talaata àllarba ñëw nga def astaghfirullah al-azim junni àllarba bu ñëwee nga def astaghfirullah al-azim junni àllarba bu ñëwee nga def astaghfirullah al-azim junni bu alxamesee nga def subhanallahi al-azim wa bihamdihi subhanallahi al-azim wa bihamdihi alxames bu ñëwee nga def subhanallahi al-azim wa bihamdihi bu aljuma nga def yàllaahu ya allahu ya allahu ya allahu junni aljuma moom ngay def ya allahu junni bu samedi ja boo ko mënee nga def laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha illallah junni bu samedi ngay def laa ilaha illallah laa ilaha illallah junni bu dimanche ja nga def yaa xayyu yaa qayyuum junni bu dimanche ja nga def yaa xayyu yaa qayyuum junni nii ñu la ko waxee daal boo ko toppee defe ko nii ci kàttanu suñ borom saxal ko nag da nga tàggoo ak ñàkk heure boo jullee suba pare nga def ko ci kàttanu suñu borom da nga tàggoo ak ñàkk altine ngay def laa xawla wala quwwata illa billahi al-azim junni talaata nga def salaatu ala nabi boo man sallallahu ala muhammadin wala allahumma salli ala sayyidina muhammadin junni bu talaata àllarba nga def astaghfirullah al-azim junni alxames nga def subhanallahi al-azim wa bihamdihi junni aljuma nga def yaa allahu junni bu samedi nga def laa ilaha illallah junni bu dimanche nga def yaa xayyu yaa qayyuum junni kon loolu lañ leen andi loon tey jii ci yéen waa Daaru Salaam Chifaou ak fu waay mën a nekk rek di leen ziar di leen ñaanal jàmm di wan wér xéwul yaar defar àddina ak àllaaxira wa salaamu aleykum auzubillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñëw leen